mbokk yi am nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen di gën a fës ci xibaar météo yi li ci gën a fës nag xam ngeen ko mooy poussière suñu nemmeeku fan yi poussière soosé nag dina wëy ba dibéer ci ngoon bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi mu ngi koy firndeel mi ngi firndeel ci Afrique sowu jant ab poussière su lëmbee réew yi nekk ci Afrique sowu jant yëpp rawatina sunu réew maanaam boo leen xoolee couleur bi ñuy wooyee magenta couleur bu rose la couleur boobee nag fës na bu baax ci diwaan yi nekk Afrique sowu jant loolee nag mooy mandargal poussière bi si diwaan yooyee ba tax na bu ñu xoolee sunu carte vigilance maanaam carte bi nga xamante ne nii moom mooy jox xibaaru poussière bi ak nu mu tëddee si biir réew mi comme ni ngeen ko gisee carte soosé nag si couleur bu xonk bi mooy wan mandargal poussière bi maanaam mooy wane poussière su taraayu poussière bi si diwaan yi nekk bët gànnaar digg réew mi ndakaaru poussière soosé nag dina yegg bu baax ba si diwaan yi nekk si penk réew mi waaye mandarga ji tam mu ngi wan ab poussière si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi Ziguinchor Sédhiou Kolda mais waaye diwaan yooyee nag poussière bi poussière su yëmmamaay lay doon ba tax na daal ñu ngi ñaaxaat sunu mbokk yi ñu bàyyi xel si xibaar yu ni mel ndax poussière soosé nag dina wëy ba dibéer si guddi lu des si xibaaru météo yi nag comme ni ngeen ko gisee seddaay guddi si jëm fajar ji dina desandi si biir réew bi rawatina si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofee nag seddaay si dina tar lool ndax dinañ température yi dina yegg si ba fukki degré ak juróom-benn sa Kolda dina sedd tamit sa Sédhiou dina sedd sa Ziguinchor ndax sa Ziguinchor ñu ngi koy xaarandi fukki degré ak juróom-ñett waaye seddaay si tamit dinañ ko nemmeeku ca Fatick sa Diourbel dinañ ko nemmeeku tam foofee ca Kédougou ndax gox yooyee tam dinañ fa xaarandi fukki degré ak juróom-ñett seddaay guddi si jëm fajar si dinañ ko nemmeeku si yenn gox-goxaan yi nekk si réew mi ndax température yi dina jóge si fukki degré ak juróom-ñeent dem ba ñaar fukki degré ak ñaar foofee ca Bakel ëllëg ca gaaw gi comme nu ko carte ji di wane nu ngeen ko gisee di ngeen gis ni dinañ xaarandi ay ndiir yu oyof yi doxanti si jaww ji waaye lu gën a fës mooy jant yi ngeen gis jant joojee nag dina fës bu baax si biir réew mi si bët gànnaar si digg réew mi rawatina si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi ba tax na ab tàngoor dinañ ko nemmeeku si yenn gox-goxaan yi bu ñu ñëwee si digg réew mi dinañ gis ni tàngoor si yëmma maay la ñuy xaarandi ndax température yi dina jógee si fanweeri degré ak ñeent si yenn gox yi yegg si ba fanweeri degré ak juróom-benn bu ñu ñëwee si bët saalum réew mi foofu tamit ab tàngoor dinañ ko fa nemmeeku ndax fanweer degré ak juróom-benn la ñuy xaarandi sa Ziguinchor fanweer degré ak juróom-ñaar dinañ ko xaarandi sa Sédhiou Kolda fanweer degré ak juróom-benn ca Kédougou waaye tàngoor gi nag si Kaffrine jëm Tamba lay gën a taree ndax ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñett bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Podor Matam dem Bakel foofu tamit tàngoor su yëmma maay lañ fay xaarandi fanweeri degré ak ñett nañ ko xaarandi si Podor dem Matam fanweeri degré ak juróom ca Bakel fanweeri degré ak ñeent sa Ndar fanweeri degré ak juróom tam nañ ko xaarandi foofee sa Thiès waaye sa Ndakaaru daanaka du ko tax a tàng loolee tàngoor su yëmma maay la ñuy xaarandi foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni poussière si moo doon luy gën a fës li ñuy xaarandi ci gaaw ji ak si dibéer gi poussière si ngeen nemmeeku fan yi nag poussière si dina wéy dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si biir réew mi rawatina bët gànnaar digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi poussière soosé dina tar bu baax si diwaan yi nekk bët gànnaar ci Ndakaaru waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofee poussière bi dina fa desandi waaye poussière su yëmma maay lay doon ñu fàttali leen rek poussière soosé dina wéy ba dibéer si ngoon mbokk yi lii moo gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam